أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين إن شاء الله dañuy ubbi buntu bu bees muy buntu jéem firi alquran wala boog nettali niñ firee alquran dañun mënuñ firi alquran mu nar a nekk nag émission boo xam ni alxamis bu nekk lay doon incha allah par alxamis mu jóge ci suñ mbokk suñ rakk yu baax suñ jarbaat Aboubacar Sow moo ko ñaan ni nañ ko jagleel bis boo xam ni bisu firi alquran lay doon ñu nangul ko ñu tànn ko muy bisu tey kon alxamis bu jotati incha allah firi alquran la ñuy ñëwee ni nga xam ne noonu lañ ko nar a tërale nag mooy commencé ko ci saaru suuf yi moo di commencé ko ci fatihatul kitab di ko jël nag par lu em ndax ñu mun koo tënk mun koo takk incha allah su fatiha bi jeexee ñu jël xulon sabi bi naasi su jeexee ñu jël xulon sabi bi falaxi su jeexee ñu jël xuluwa su jeexee ñu jël tabat jada incha allah di egg ba ñu egg ci amayata wala ñu egg ci feneen waaw mi nga ko jërëjëf Ndour su ko defee noonu lañ ko fas yéene defee nga xam ni ñu topp ndànk-ndànk ñaan yàlla gudd fan fekk ñu ngi koy mën rek ñuy sox di dem luñ ci am rek sant yàlla tey nag la ñuy dugg ci fatiha waaye balaa ñu cee dugg dañuy wane fatiha nan la wàccee su ko defee ay étape lay doon fatiha Seydina Aliyun moo ñu njëkk a nettali Ali ibn Abi Talib nga xam ne yonent bee ko yar sallallahu alayhi wa sallam moo ñu nettali ni fatiha ñëwee nee na yonent bi dafa génn dégg benn oote ku ko oo ni ko yaa Muhammad mu dégg baat bi ni labbayka baat ba ne ko qul ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waxal ni maa ngi seede ni yàlla kenn la waaye maa ngi seede ni muhammad te mooy yow moomu yàllaa la yónni yonent bi wax loolu sallallahu alayhi wa sallam bi ko yonent bi waxee baat ba ne ko qul waxaatal alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani irrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin amin yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax muy njëlbeenu wàccu fatiha ci boobu anam nii lañu ko Ali ibn Abi Talib nettalee ni nii la wàcce ñu gis ni fatiha saar bu am doole la ndax ba muy wàcc dañu ubbi benn bunt ci asamaan bunt boobu nag lu jiitu bis bi ñu doon wàcc fatiha mosuñ koo ubbi bi ñuy wàcc fatiha ci lañ njëkk a doog a ubbi buntu asamaan boobu la malaaka mi daldi aw ci bunt boobu wàcc muy bunt boo xam ne benn malaaka mosu faa aw lii may bëgg a wax ni Abdullah ibnu Abbas di nijaay yonent bi moo ko nettali nee na Jibril dafa fekk yàlla yónni woon ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu toogee ak moom rek ci leen dégg baat ba kon fatiha ndeke Jibril wàccewu ko benn malaakaa ko wàcce bi mu déggee baat ba rek daldi xool ci kaw moom Jibril daldi ni kee day bunt la ci buntu asamaan yi bu ubbeeku
tey jii lañ koy doog ubbi lu jiitu tey mosuñ ko ubbi Jibril moo wax loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam malaaka ma wàcc si fekk si yonent bi ak Jibril ci suuf Jibril présenté ko yonent bi ni ko malaaka mii day mosul wàcc ci kaw suuf mi ngi doog wàcc ci kaw suuf bis ndiki tey malaaka mi daal di nuyoo ñu fay ko mu ne yonent bi abshir bi nuurayni uutitahuma bégal ñaari leer a ngi nii yoo xam ne moom la la indil yàlla la ko jox lam yu mosuñ koo jox benn yonent ci yonent yi la jiitu mu ne ko ban ak ban la mu ne ko saar bu ñu tuddee fatihatul kitaab ak aaya ba jeexal bàqara muy amana rasul mu ne ko ñaar yi laa la indi bégal ñaar yi mosuñ koo jox ab yonent yow lañ koy doog a jox yaay premier yonent bu yàlla jox fatihatul kitaab ci bi anam ak la tëj suratu baqara muy amana rasul bi ma unzila ilayhi min rabbihi wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi ba mu jeex malaaka mi ne ko ñaari yi muy fatihatul kitaab ak amana rasulu amul benn araf boo xam ni tudd nga ko ci lu dul dañ la koy jox bind la ko ci tuyaaba li ci nekk li ci lëmasu kenn xamul nu mu toll moo tax par araf lañ la koy fay loo ca wax rek yàlla seet la ko neex rek mu tibbal la ko fay la ko kon boog dee koy jàng xadis bi Abdullah ibnu Abbas moo ko génne ki ko solo Muslim génne na ko ci téeréem Nisaa yi itam solo na ko kon fatiha ngoog mu nekk fatiha mu nekk saar boo xam ne mel na moom kese la ñu forcé jullit ni ko julli gu mu amul sa julli baaxul fooy jullee di nga ko tari kon saar boobu suñ duggee ci wax ay sansam ak dooleem incha allah dinañ gis ni saar la boo xam ni bu yàlla fonkal boppam la saar bi nag am na borom xam-xam yoo xam ni nee nañ ñaari yoon la wàcc na ci Màkka wàcc na ci Medina waaye ñi ni Màkka la wàcc moo gën a wér te ñu ëpp tegtal moom yàlla subhanahu wa taala mi ngi wax ci saar bi ñu tuddee suratu Hijr naan yàlla yonent bi wala qad aataynaaka sab'an min al masaani wal quraanil azim man de jox naa la sab'ul masaani ak alquranul karim te sab'ul masaani tur la ci turu fatiha mun ko jox naa la ko ak alquranul karim fooraayu fatiha tax mu mel ni dafa bokk ci alquran ndax lépp loo xam ne mi ngi ci biir alquran chance am yàlla tënk na ko ci fatihatul kitab loolu dina leer suñ duggee ci firi ko boroom xam-xam yi nag ni aay bi mu ñu wax léegi wala qad aataynaaka sab'an min al masaani wal quraanil azim saar bii muy xijri mi ngi wàcc Makka comme que ma nga wàcc Makka te saar bii te fatiha ci fii la ko waxee masaani kon Makka la wàcc ñoom nee nañ premier tegtal bi mooy kon Makka la wàcc ndax saar bi nga xam ne ci la ko yàlla ne ko jox naa la sab'ul masaani saar boobu Makka la wàcc kon kay fatiha Makka la wàcc ñu ne ñaareelu tegtal bi mooy julli moom lañ njëkk a def farata te ba ko yàlla
di ko sant jullit ñi boobu yonent bi gàddaayagul ma nga Màkka te julli gi mook Fatiha ñoo ànd kon dañuy wane ni Fatiha mi ngi wàcc Màkka ndax Fatiha dafay ponk bi ëpp doole ci julli gu amul Fatiha julli googu baaxul te julli gi ñu ngi ko farataali Màkka boobu yonent bi gàddaayagul kon li wóor mooy Fatiha mu ngi wàcc Màkka kon lii mooy li njëkk a indi tey pour wax ko ci wàllu Fatihatul kitaab ñu tënkaat rek wane ni saar la boo xam ni suñu kilifa Ali ibn Abi Talib moo ñuy nettali ni dafa am baat boo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko dégg mu oo ko mu uyu ni labbayka mu ne ko neel ashhadu an laa ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah mu wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah mu ne ko wax limbe bi ko wax daal di jàng Fatiha yonent bi jàng Fatiha kon loolu mooy li nga xam ni moom la borom xam ne njëkk a génne ni nii la Fatiha wàcce ñu wane nag ni Fatiha moo gën ci saaru alquran ndax mel na moom mooy saar bi nga xam ne bi muy wàcc bunt bañ ko awalee bisu keroog lañ koy doogul ubbi ci asamaan malaaka ma ko doon indi ci lay doog a wàcc ci kaw suuf te kooku Abdullah ibnu Abbas moom moo ñu ko nettali ni daa fekk boobu Jibril mi ngi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog Jibril dégg baat ba mu nekk ci kaw ñu oo yonent bi mu uyu Jibril yëkkati baatam daal di jàkkaarloog asamaan gis ni benn bunt la bu yàlla di doog a ubbi ci asamaan mu ne yonent bi buntu asamaan bee dey ba yàlla bindee asamaan ak léegi mi ngi koy doog a ubbi tey malaaka mi nga xam ne moo nar a indi Fatiha daal di wàcc mu ne ko malaaka mii nga xam ne moo ciy génne dey malaaka la moo xam ni benn malaaka mosul mooy première wàccam ci kaw suuf malaaka mii di ñëw malaaka bi mu egsee daal di nuyoo daal di ni yonent bi bégal abshir bi nuurayni uutitahuma bégal am na ñaari leer yoo xam ne yàlla subhanahu wa taala yow la ko njëkk a jox mosu ko jox benn yonent bu la jiitu mu ne ko lan la mu ne ko Fatihatul kitaab ak tëjug suratu Baqara mu ne ko nag lan taqra bi xarfin minhuma illa utiita amu ci benn lettre boo xam di nga ko jàng lu dul dañ la koy jagleel loo ca soxla fekk ko ca kii xadis bi ko Abdullah ibnu Abbas waxee Muslim moo ko génne ak nisaa yi muy saar boo xam ni Màkka la wàcc ndax bokk na ci njëkk a wàcc ci alquranul karim am ñoo xam ne nee nañ Màkka lañu wàcc di indi preuve bi lay bi wane ni yàllaa ngi wax ci suuratu Hijr naan yonent bi jox nañ la sab'ul masaani wal ak alquranul karim te sab'ul masaani mooy Fatiha ak alquranul karim te lii wax ji mi ngi ci suuratu Hijr fa la ko yàlla waxe te suuratu Hijr yàlla subhanahu wa taala ba mu koy wàcce boobu yonent bi ma nga Màkka ñu ne kon nag Fatiha comme que fa yonent bi nee nañ jox ñu ngi di koy jox kon Màkka la wàcce mi nga ko ndax sab'ul masaani Fatiha la maanaam tur la ci turu Fatiha yi yàlla subhanahu wa taala ñaareelu lay bi nga xam ne moom lañ lay ci ni Màkka la wàcc moo di dañ ni julli ñu ngi ko farataale Màkka bi yonent bi di laata gàddaay fa la njëkk a jullee te ba muy wàcc dafa wàcc waaleeg Fatiha ndax Fatiha dafay ponk bi gën a am doole ci ponki julli bépp rakk boo xam ne amul Fatiha rakk boobu baaxul mu tegtale ne kon ba julli wàccee Fatiha dafa ànd ak moom wàcc kon lii mooy tegtal dooleem su ko defee dañ koy xër rek di jël tuuti tuuti ñu koy takkagum kon lii mooy leçon tey bi wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu